ñëw Sénégal ñu bëgg ko jiital pour mu def benn collecte ci sunu wàllu éducation waa ànd sàmm jikko yeeg ñu nu àndal jug taxaw ne bëgguñu Rihanna teg tànkam Sénégal. Allahu akbar. am ñu bari ñu naan yéenay ñan bay tere Rihanna mu dikk Sénégal ñu ne leen ñun ñooy sëtu Maba Jaxu Ba ñun ñooy sëtu Alaaji Omar Fuutiyu Taal ñun ñooy sëtu Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul ñun ñooy sëtu Cheikh El Hadji Malick ñun ñooy sëtu Mame Abdoulaye Niass ñun ñooy sëtu Mame Bou Kounta Ndiassane ñun ñooy sëtu Mame Limamou Laye fii du dëkk Franc-Maçon du ñu nangu Rihanna di fi teg tànkam. jërë ngeen jëf bi loolu amee Rihanna yëpp menace boobu ànd sàmm ji koy teg te pare woon nañoo joxe sunu bakkan ndax dañoo déggoon ne daa war a def concert ci école yi war a dem université war a dem seeti ndaw ñi ñu ne loolu du fi amee ba Rihanna yegee loolu daa dem jël garde yi gën a aay ci àdduna bi pour ñu accompagner ko mu ñëw Sénégal Rihanna ñëw na Sénégal kenn yëgul ne Rihanna ñëw na Sénégal te dañoo programmé woon teeroo ko aéroport gunge ko ànd ak moom mu wër Sénégal gépp waaye benn yoon la Rihanna affiché wu Sénégal mooy centre bu Abdou Diouf te col gu bon ngam daan sol ba tax ñu bañ mu dikk Sénégal keroog daa solu col goo xam ne kol dong nga desoon pour mu doon ibaadu benn yoon boobu la Rihanna affiché wu Sénégal ne amul sécurité ci réew mi daal di jëlaat bolom ñibbi ñu ne ko ca àll kutiye yaag ña nga àndal lii ànd sàmm jikko yi liggéey nañu ko bi ñu demee nag ba toll fii ñu toll ak yu bari yu fi jaar ci lañ dajaloowaat waxtaan ne góor jigéen yi ñu ngi jël seen agenda bëgg koo déroulé ci Sénégal te duñu nangu muus di fi naanee ñeex fii Sénégal muusu góor jigéen du fi naanee ñeex bàkk bi lay tàmbalee jeexalee ko jox Oustaz Mbacké Sylla ñu woyal programme bi na ko ñëpp waxandoo gannaaw bi ñu dalalee gan yi yéen ñëpp ànd leen ci kàddu gi may wax ànd sàmm jikko yi ànd sàmm jikko yi criminalisé ak ngóor jigéen mooy li nuy sàkku ànd sàmm jikko yi criminalisé ak ngóor jigéen mooy li nuy sàkku ànd sàmm jikko yi criminalisé lii di ak ngóor jigéen mooy li nuy sàkku fii ci Sénégal criminalisé lii di ak ngóor jigéen mooy li nuy sàkku fii ci Sénégal ba ci kanam jërëjëf